nit ku baax la lii muy def nag du pour gisal rek moo tax mu koy def poulailler bi chaque jour day am du korite rek lay am wala tamxarit chaque jour day am ñu ngi koy ñaanal bu baax di ko ñaanal lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal taxawu nañu sagal nañu sigil nañu jooytuñu papa jooytuñu yaay mooy suñu papa mooy suñu yaay ñu ngi rafetlu bu baax taxawaay na poulailler bi ne daf kaa créer rek pour seeti mais ñëpp kontaan nañ amuñu fayam wasalaam. waaw day des na ndaxte dama la bëgg a laaj yéen ñu ngeen di liggéey ak moom parce que ñu gis ay nit ñoo xamante ni day am ñu di liggéeyloo ba pare ñu exploité wala yu mel noonu est-ce que suñu liggéeyam da leen di fay. ah su buggee moom man xamaluma ko loolu amu ci soo liggéeyee daf lay fay soo liggéeyu daf lay fay kon boog ñu ñëw liggéey rek fay du tardé suñu fay du tardé balay weer bii dee sax ñu fay ñu te lim ñuy defal moo ëpp fay ñun bu ñu sañoon sax duñu fay parce que lim ñuy defal moo ëpp fay dañ koy sant di ko gërëm te bu fekkee am na ku mel ni moom si Mbour mu ñëw fii def lu mu def ndax lii lu baax la ak cant dong la nag ñu ngi sant yaayam bu baax man yàgg na trop yàgg naa moom mais liggéeyu ma woon ak moom mais bi ñu commencé liggéey ak moom yàgg na yàggut mais ñu ngi siy gis suñu bopp bu baax suñu mbokk ñu ngi siy gis seen bopp bu baax ak ñeneen ñi nga xam ne xaj nañ si li muy def yomalewu ko si ñu muy liggéeyal kese ñu ngi koy sant daal bu baax di ko gërëm mun maax daal moo xëy dangay jaay waaw ma jël keneen koo xamante ni aussi mi ngi bokk bi gis ngeen seen ci seen rafet yi sol ak li nga xamante ni moom mooy donc seen casquette yi yéen ngi leen di gis ñoom ñëpp donc ñu ngi bokk ci waa ñu famille bi yow nag awa nag awa Ndiaye ginaar yi loolu koy jaay ginaar 1000 francs 1000 francs ñun moom jaay nañ ngir am dañuy jaay rek di dimbali mooy di doole loolu gis moo ñu tax a jóg ñun daal dañuy ñaanal ci buggee daal yàlla bàyyi ko ci kanam liggéeyam rafet na kontaan nañ si moom daal dañ koy ñaanal yàlla sa kaw ci kanam kon yéen kontaan ngeen ci li ngeen di liggéey ak kii waaw kontaan ngeen ci li ngeen di liggéey ak kii ñun daal kontaan nañ trop moom amuñu fayam yàlla xam na ñun jooyuñ kenn jooyuñ président ndax suñu daal jot nam ñu kenn daal mooy suñu président mooy suñu lépp ñun daal dañ koy ñaanal yàlla rek yàlla bàyyi ko ci kanam te ak nu ma defee li nga xamante ni moom la war a yéen ñi maanaam seen salaire ak yooyu yëpp daal di tànn. lépp ñu soxla kaw ñu soxla suba ba ngoon mu doon ñu daal di koy ñaanal yàlla rek yàlla soxna si yow la wax. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi ziar di nuyu suñu patron ba ku bëggee géej Ndioro ànd suñu fànn bi bu dafa ñàkk ñaan li ñu wax moom mënut a jeex xanaa di ko sant rek ndax maanaam lu ñu def nii day dimbali ay nit alal jiitalu ko barke suñu Fallou Mbacke xale yi fii ku nekk fii am moo ëpp sa salaire bu salaire téyewuñu fii poulailler bi du salaire barke suñu Fallou Mbacke loolu de moo ñu fi téye ci bu toogoon juróom-ñeer yoo xam ne joxuñu dërëm sax du feeñ du tax a xaat yi barke Alaaji Fallou Mbacke ndax ku ci nekk la warloog moom la mu warloog yow nu ngi koy def ci bëggul xale yi kii bëggul xale yi maat barke sëñ Fallou Mbacke taalibe la ku murite la ku jullite ci bu maanaam lu ñuy def ci àdduna bi bu ñu amoon ñaar ñu mel ni moom ba ñett ñu mën kon àdduna day neex kooku kii kenn la fi borom xolu jamaa bi kenn la fi kenn koo xamante ne moom la fi yàlla tën barke alxuraan ci bu doon dégg wax bu ñaaw kon day xaat mais ci bu mooy koo xamante ne barke sëñ Fallou Mbacke moom balaa moo gën a am doole sa si kàttan nit taxaw fee di ko wax yoo xamante ne bu ko déggee xolam tànk waaye day ree ndax maanaam liggéey ak gëm yàlla moo ko taxat mu egg fi mu egg tey jii ak gëm boppam ndax nit am na alal te def ci lu baax waaye moom alal moom bii lu baax la la ciy def moo tax ci kaw ak ci kanam rek barke Alaaji Fallou Mbacke ci bu yan la toll nii jumaa njaari barke sëñ Fallou Mbacke comme bëgg egg rek yan na ko yàlla yóbbu ci barke Alaaji Fallou Mbacke man ci mun maa wax ci moom ba su wax moom daf sama xol day fees du ma doyal fii ba suba ndax maanaam dafa nit nekk ci koo xamante ne barke Alaaji Fallou Mbacke dafa nit ku dëgg nit ku taalibe bu lay may sax du bëgg sax boobu nit xam ko da lay woo ci jox la lam lay jox te deful dara ngeen gisal nag day def rek ngir yàlla ak yonent bi ak sëñ Bamba ñu ngi yaakaar lépp loo xamante ne bëgg na ko yal na ko suñu borom egg ci barke Alaaji Fallou Mbacke yal na toog ba aji kaaba ba bañ koy nii rek naan Alaaji barke sëñ Fallou Mbacke ñun ñëw noo kontaan xale yaa ngi ban fiy ñëw ku ci koo ci gis macha allah danga naan déedéet mais xale yaa ngi nii gis nga ko tubay sax seen tubay yi daf fekk ne nii jotutu leen ndax maanaam xale yi dañuy def ba suur naan ba mandi jóg bëggul xale yi fii bëggul xale yi bu ñu xëyee bu laa bëri bu tàng lañ fay jël saa yaa ngi dégg bu añ jotee bool ba la ñuy def nii wala sama baat di wax ni tonton Thioub moom moo tax jooyatul dara man maag sama seex yàgguñu fi lañ ñëw fekk fi kii weer rek lañ fiy soog a am waaye mu ngi mel ni am nañ fi ay at man su ma fayeekoo 50 000 yàlla ak tonton Thioub moo tax bu ma doon liggéey di fomp 10 000 lañ ma doon fay wala 15 000 ma dem ba gis xaas bu weex daal ndax moom te lu mu may moo ëpp lu mu may fay
lu muy defal sax laa wax bëggul kenn mar su gisee suñu kanam changé sax day ñëw toog kafree loolu la xam c'est que ñëpp jàmm moom jàmm lañu xamal fii nekkul poulailler kese bi école la daf ñuy yaraale si biir te éducation bu mu bëgg ñu am ko. xale jigéen yoo xamante ni yu am pas-pas lañu parce que ay xale yu ndaw lañu mais quand même soo déggee ni nga xam ne noonu la ñuy waxee rek nga xam ne tàggat nañ leen te loolu yëpp c'est dans le cadre ci bu famille peut-être quelque ginaar yi ñu ñaa ngi ko jël mais yéen ni ngeen doxalee amul par parloo xaaj amul non ça dañ ko teg ci liste teg ko ci yoon bu ko dee ñi taw di xool gars yi di bëgg a dugg ñu wax yow naa teg ko ci yoon daal kenn du mer daal nooy def ak sa xale jigéen ñi waaw ñi dama sant di leen wax tamit noomu ginaar yi ah ngeen kii waa bañ see mer rek bañ see xuloo ndax Thioub bëggul loolu Thioub daa bëgg ñun ñëpp ñu foo ñu kaf ginaar yi su matul soo fu jeexee nga xam ne ni jeex na nga bañ see xuloo nga xam ne fa la yem nga sante ka yàlla ginaar yi fi nekk am na 129 yu fi nekk sànq te am na yu ñëwagul am na tamit 25 yu fi wàcc sànq ak 120 yu fi wàccaat 80 wàcc nañ fi 150 wàccaat ak 50 wàcc ëpp na ko sax plus de 1000 ginaar da koy jëndee ay 4500 ay 5000 di ko jaay ay 3500 di ko jaayee 1000 francs ni dimbali nit ñi rek barki sëñ Fall ñoo koy sant di ko gërëm aw ñu fayam ci luñ bëgg da koy def luñ bëgg da koy def si jëm sëñ Fall moom mu yaakaar si jëm sëñ Fall ñoo koy ñaanal ñoo ko ci ba war mu am voilà kon waa poulailler baa ngi doon def naa ne waa poulailler bi dégg ngeen kàddu yi nga xam ne ñu roy dina piir te maanaam donc réalité ba ñu ko amee ba tey ñun nanguñu dara am alal am ci góor ko ren ba ñu ko amee ba tey ñun nanguñu dara am alal am ci góor ko ren ba ñu ko amee ba tey. soxna si yow lu la ñu woon tey. waaw damaa ñëw ginaar moo koy jaay jaayee kat jëndee kat ñu gaañu ginaar 1000 francs loolu moo ñu ci kenn non dinañ la mbooloo mi bari na ci ñu ñëpp mën nañu am parce que fii ba dimanche bi lay jaay chaque jour lay jaay am na loolu ci ban cadre parce que jënd kat yi jaay ñu ko waaw loolu ndimbal la parce que moom nee na ci social lay doon loolu ki doon bokk social bu ko neexee sax jaay tuuti yéen nga rafetlu ñu macha allah yal na ko yàlla wax dëgg moom fi mu toll nii moom la mu dara liggéey bi koy mën te yemul ci tam xarit sama ceeb korité xoolal am xarit tabaski korité gàmmu màggal lépp ci bu loolu lay def parce que mu ngi woon depuis avant Kazu Rajab ba tey chaque jour ñaar fukki yi muy jaay rek lay jaay juróom yi muy jaay lay jaay mosu cee teg kon daal yéen jàpp nañu ne loolu jàppale ci la bu baax bu baax nee nañu aussi diwlin jeeg ci mel noonu aussi li mu koy jaay aussi sew 5 litres 2000 kilo ceeb 100 francs ba mu ko commencé ba tey teggul tànkam guttu bi ne de 200 guttu ma daa 1000 francs la ci biir ñëpp xam nañ ko 600 lañ ko jënd képp wala 500 waaw meew bi kilo 4000 la ñu leen ko jënd ci biir bi 2000 donc sax ñu foofu ci biir waaw noonu la ko yéen nga koy rafetlu macha allah soxna si da ngaa ñëwoon di jënd tey loo jàngatee xanaa gis ko rek mu neex doy waar neex na lool nag ndaxte ginaar bu ñu la doon jaay 4500 ñu di la ko jaayee 1000 francs ah bon prix lañ ko jaayee ñun daal dañuy ñaanal ci dañ koy ñaanal bu yokku ndax ñun bu yokkoo rek ñu yokk ndax bari na fi ay morom yu fi yor xaalis li mu yor te defuñu ñun dañuy liggéey loolu ñu fay di la ne la demal liggéey ñëw jaay demal jënd ñëw jaay ngir bëgg nga liggéey kon kooku dafa bëgg avance kon nag ñaanal ko nañuy def mi ngi nii ginaar 1000 francs la ñuy jaayee diwlin jaa nga fee li de 5 litres diwlin dañ